Tyson premier combat tey la combat bi njëkk ci stade Iba Mar Diop moo xale bu ñuy wax Ngay Lum bokk ci écurie Mermoz Tyson nag bokk écurie Pikine ñu ngi leetoo jàppooguñu xam naa jàppoo mooy sottal combat bi parce que ñoom ñaar tey ku daan da ngay déclassé Tyson sànni waat na beneen direct sànni daje na ak attention jàppoo nañu Ngay Lum jàppoo na ak Tyson Ngay Lum ngay jéem a dugal loxoom ci Tyson foo mu ne ñoom ñaar nen ñu teg ñu nga ca kenn roofagul sa loxo ku pañ bu am solo dalagul ci diggante Tyson moo féete seen ndeyjoor Ngay Lum moo féete seen càmmoñ ñaari mbër yu dangereux tàggoo nañu ci diggante Tyson jëlaat na Ngay Lum daje nañu Ngay Lum Tyson jël na Ngay Lum Tyson daan na Ngay Lum jël bu set wecc Tyson bi jël turam tuddee ko Tyson bu Madison Square Garden moo daan jël bu set wecc